defee leneen li mu wax it mooy ni ay loi yoo xam ne ñëpp a ci maasa yem président ak doomi président ci yem yoon moo war a tiim ñëpp. aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte lool ci mawdu bu am solo bi ak mboolem mi fi jaar yépp waxtaan wu am solo yu ñu fi def di dellu yeesal cant ak ngërëm ci Serigne Abdou ak taxawaay bu am solo bi ak li nga xam ni laata ñuy agsi fii rek waxtaan wa ko jiitu jàpp naa ne lu ama am njariñ la loo xam ni dana am lu ca tege man nag sëriñ waxtaan wi dafa am benn boroom xam-xam boo xam ni dafa am lu am lu mu waxoon ni soppiku nit ñi ak jële leen fi barab yóbbu ci barab du lu ñuy décréter du lu ñuy wax rekk it mu daal di sotti on ne réforme pas l'âme des hommes par décret ñaareel bi tamit ma gis ni lii xóot na xóotaay boo xam ni dafa mel ni jàngoroy màggat jàngoroy màggat boo laalee bët yi mel ni fa la jàngoro ja ne boo demee ca nopp ya kazalika boo demee ca tànk ya kazalika yax yaak fépp ay metteento mbir mu xóot la moo xam ni yaakaar naa jar na def ay séminaire gëstu ko xóotal ko ba xam lii nu dal tey jii lu ko waral ndax noo ngi mel ni am mamoo man maa ngi koy tuddee tey génération bi la génération tête baissée la génération tête baissée koo xam ne nag mi ngi sëngéem te jàpp ni ne daa deele kenn la muy sëngéem warees naa xam lu mu te koo gis mi ngi sëngéem fi mu nekk nii koo gis mi ngi sëngéem te loolu nag am na lu ko waral ndax dañuy wax ni la communication bu ñu ko doon xaaj ay pàcc jëmmi kàddu yii fi jëpp bi ñu toogee léegi 7% kese la ci communication 7% kese 93% de la communication est non verbale non verbale 93% de la communication est non verbale ba nga xam ni bari na ay woroomi xam-xam yoo xam ni seet nañ ni bari na ñooñu suñu leen bàyyee woon àdduna may leen fukki at ñu yor canaux yépp di diffuser seen message ñoom fukki at yi bu matee fukkeelub at ba ñoom juróomi fan dong lañ ci soxla te juróomi fan yooyu chaque jour 5 minutes lañ soxla danañ dajji mboolem lu ngeen defoon parce que dafa am luñ la gën a comprendre ci nit ak ni ko borom bi bind ni mu ko structuré loolu lu am solo la mas naa koo laaj mel na ni hors sujet lay def ni léeg-léeg dafa am loo xam ni war nañ koy jéem di gën di seetluwaat moo tax tey ji en Scandinavie daanaka doo fa dégg gone gu faatu gone gu dee li tax duñ ko fa dégg boo ko fa déggee rek lu jaaxal nit ñépp la wala boog dafa am Scandinavie yàlla juy xam ne du rey gone ba noppi ñun Afrique am fi yàlla juy rey ay gone pour gis la responsabilité humaine ni mu dangereuse te am solo ba noppi finalement ñun ñu jël maanaam dañuy wax rek di wax loo xam ne finalement da ngay dem ba da ngay mujj posé wu question ci concrètement lii yan incidence la am ci ñun wax dëgg yàlla suñu dund ak suñu dundin kon nag jàpp naa ni mbir mi dara ëpp ko solo ndax nit jikko waaye nag lii ñu seetlu tey ci mel ni am mamoo nit ñi mam nañu dem penc mi ñun ñëpp ko seetlu xas as gor tuumal as gor wax lu la leerut seede lu dul dëgg sos maanaam dañuy xas ci penc mi fi mu nekk nii parloo nag moom yàq na dëkk penc mi parloo yàq na penc mi te finalement da ngay gis ni loolu warut woon a am warut woon a nekk kon nag la Maawo defoon Cheikh Modou Bachir du sax damay non du ma ko ministre moom mais dafa def lu am solo bi mu dikkee Chine gis ni tey jii avec la guerre de l'opium anglais yi dugal nañ fa sinébar ba chinois yi ñëpp a ngi tërëf dafa seet lu xam ni ñii am na ñoo xam ni kenn mënta nekkandoog ñoom ci penc mi di fa dund am fa lu jag moo tax la mu fa def ñëpp xam nañ ko ñu baree bari dañ leen a éliminer su ko defee ña ci des mën a dund te loolu am na kilifa gu mag ku dëkk ci penc mii ci réew mii
dem naa seeti ko muy xalifa kër baayam ñuy waxtaan mu ni ma ci 1961 Mamadou Dia waxtaan naag waajuramu góor ni ko réew mi de dama fay jaaxle ngir jikko yi ni mu yàqoo lan moo ciy pexe mu ni ko nañu ber mag ñi ndaw ñi soog a juddu ñépp ñu ber leen bu mag ñi demee ba faatu ba jóge fi lañ bëgg ñu def ko ci mag ñi mooy li docteur Khadim doon junj muy il faudrait que l'urgence au Sénégal man jàpp naa ni ñaari yëf képp la tëral un programme d'éducation boo xam ni bien africain bien sénégalais ndax Sénégal amagul école ba tey jii ñii jóge ca daara yi ñii jóge école publique bi ñii dem ci franco yi ñii dem feneen nga am juróomi nit mbaa juróom-benn yoo xam ni ñoo war a daayiwaat ci penc mi te kenn bokku ci ni ngay xalaate kenn waru ci bokk ni ngay gis ñu war a yëkkateendoo te wanekati yanekati xëddeem dañuy yëgoo loolu yëgoo gu du am weranteeg coow lu bari rek ay am ci penc mi kon loolu nañu ko tënk ndax mooy urgence préparé képp ku jalgati yoon dal sa kaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Babacar Mboup jërëjëf ci moom la ñuy daaneele intervention